ci loo ne yaa ngi ci jàmm. Nice, nice. Thanks, ko. alhamdulilah ñu ngi sant bu baax. Ok. Yow laayan nga. bu baax sax bu mag laayeen bu mag a mag. Da nga gëm ni Issa Laye kii la. Yonent la bàyyi du laay. Issa Laay du Issa du Issa Laay du Issa Laay de. du Kan Issa la. Laay de Limaamul Mahdiyu moom la. Ah, mooy Imaamul Limaamul Mahdi. Mahdi mooy Imaamul Mahdiyu. Ok. lool Ok. Bàyyi laay mooy mais Imaamul Mahdi. loolu yëpp amul sens mooy Imaamul Mahdiyu voilà. Ah, mais yéen laayan da ngeen di wax ni bàyyi mooy yonent bi. de ñun dara. Waaw da ngay expliqué sol wu. sa dàll dem. waaw da ngay sol sa dàll dem ba yegg fa mu xewee. nga def say gëstu bopp yow ba xamal sa bopp ba gisal sa bopp parce que olof yi dañuy wax ne waaraate bët bu la doyul bu nopp warul laa mën a doy Waaraate te bët. yéen loolu warul laa mën a doy te yéen booy xool dafa mel ni loolu moo nekk seen problème c'est vrai. Waaw léegi man tegal ma léegi tegal ma waaw léegi yéen mais attends. xaaral rek ma ñëw yéen c'est vrai xadis yi ngeen di teg yëpp neexul a dindi parce que xadis Hmm, boo xamul yax ba xamoo cosaan ba pour nga dajji ko hmm, ku la jàpp war na laa wulli ba nga nooy nepp. ok, ok. Waa voilà léegi. waaw léegi ci mbirum Non, seen non. aliment man ma No, gàttal hold on. la ci. No, hold on, listen. Léegi fi nga nekk dafa bëri ay bruit quoi, musique xaw ma musique la xaw ma. non musique Musique. arabe la waaw xaaral ma tëj ko. Waaw tëj ko waaw. waaw voilà jeex na waaw tëj naa ko. Non, musique moom yëpp musique arabe ak bu olof yëpp a yam musique la rek. Musique moom arabe ak olof. non du question non sa waay xoolal xam nga nag li gën a li doy waar mooy gis nga ba lëkkum diinakum wàccee ba pare boobu la lépp maanaam lépp la leer maanaam ku nekk jëlal Tey la. lëkkum maanaam non bul wax ci yàlla bu ma la déggee li may wax pour mu leer mooy li nga nekk yow man naa la ko nangul nga nekk ci te bu ma ci Ok. critiquer bu ma ci wax lu bon bu ma la ok ci waxal lenn ok loo xam ne day métti sa xol loolu mais man taxul tam jóg. li ma nekk voilà Waaw loolu taxul jóg. loolu laa Ñu bëgg gaaw foofu. loolu laa bëggoon Ok, pour nga ok. comprendre ko balaa ngay wax musique ak lii ak laa ku nekk am nga droit def lu la neex ñàngul ok rawal. voilà aywa ñu rawal continue voilà musique moom lépp arabe musique arabe bu olof ak yëpp a yam. léegi musique lu yow la léegi voilà waa kaay musique ñu dellu acca bismillah ayca ñu dem léegi yow expliqué acca Issa Laye waaw yéen da nga ne yéen laay di ne ngeen Limaamu Laay du yonent yow loolu da nga koy dàq wala nga koy saxal du lan man damay dégg laay di Limaamu Laay yonent la da nga koo gëm non damay dégg laay di ko wax waaw da nga koy dégg waaw da nga yow dégg rek nga ci am non laay di laa dégg ñu koy wax laay di seen bopp seen prêcheurs yi laay ni ñoom ñoo koy wax laay ni ñoo koy wax ñoo koy wax kay waaw kon laay ni koy wax kay comme dëgg la da nga ko weddi yow bàyyi laay yonent la dama ko weddi kay lu tax nga weddi ko ak foo ko teg yonent day rafet te man ki ma gis rafetul aha xadis léegi la daal yow xadis la de non question dafa damay mbalak quoi dafa non du question ay mbalag ak ka ma gis rafet na ak ka ma gis rafetul ak lii yow daal ci diine ku di jullit daal da ngaa war a rafet boo ab jullit waroo non yonent salaa sallam moo ne maa min nabiyin illa wa lahu xasanul wajhi wa xasanul sawt amul benn yonent loolu day rafet day nice léegi yow kan nga gis ki ma gis nice ki nga gis ni mooy kan Issa Laye du ne ngeen yonentam waaw kon yow première wax loola leerul ak loo xamul moom nga nekk te moom nga teg bañ a leer Issa Laye da nga yonentam kii du Issa kii du Seydina Limaamu kii doom la ci Seydina Limaamu Seydina Limaamu mais ne ngeen moom it waaye dafa ndànk ne rek ngeen mooy yonent yàlla Issa mooy yonent yàlla Issa du loolu waa léegi yow mooy yonent yàlla Issa waa léegi yow waa léegi yow rafetul ci say bët non loolu dëppoo la ci képp ku gis yow wuy ma tooñ gi gën a mag sax
même Firawna sax waroo jàkkaarloog moom naan ko da ngaa ñaaw. yàlla xam na ni yàlla xam na ni tooñ. dama xadis laa la dama indil xadis. déglu ma ci xadis laa la indil yonent bee ko wax. maa min nabiyin illa walahu xasanul wajhi wa xasanu sawti. waaw mais amul benn yonent lu kanam gi day nice. day rafet waaw mais ma wax la leen. yow yëg nga ne Seydina Isa mi moom mag sa maam. loolu kenn werante wu ko. voilà léegi nag yow léegi d'accord léegi ok yow léegi mos ngaa gis ci àddina ba sosoo ba àddina sosoo ba tey benn nit bu ñemee taxaw di sosal sunu borom naan yàlla moo ma yónni yàlla moo ma def lii waaw amul yàlla bàyyi la ci do kan la Musaylamatul Kazzab jamono yonente bi Musaylamatul Kazzab waaw yonente bi moo ko tuddee yonente bi moo tuddee Musaylamatul Kazzab fu mu mujjee fan la mujjee ci kéefar la faatu rek dafa dee faatu ci kéefar non da nga naan fii la mujjee mu leer ñun ñëpp xam nañ fi mu mujjee waaw faatu ci kéefar ak fu mu mujjee xam nañ waaw yow léegi yow voilà yow léegi yow laajte nga yow comme yow sa xam-xam bariwul ci côté ba laajte nga Seydina Limam bi mu commencé woote ba fii mu toll ndax laajte naa ko dafa demoon géej dafa demoon géej nappi dellu si benn far rek ne inni rasulullahi léegi yaa macha allah yow lu ma la du ma la wax lu ñaaw parce que su ma la waxee lu ñaaw damay mel ni yow du ma ko def. mais non waxuma lu ñaaw doo waxuma lu ñaaw. non du ma ko def du ma ko def man yegg man wàcc ma ba yegg foofu mais dama la bëgg a xamal ne la. ok léegi da nga gëm ni Baye laa yonent la da nga ko gëm. non Baye dafa am fu ñu nekkoon Baye ba mu yegg ba pare nga. doon naa wax Mahdi quoi da nga gëm ni Mahdi. waaw non dafa naag dama ne yow bi nga juddoo ba tey sa njàng sa xam-xam bii sa njàng mii wan na la ne. diina l'islam ji kenn sosagul fi lu fi bokkul yàlla bàyyi la ak moom yàlla kenn du ko duural benn. si am na si am na ñu fi ñëw waaw da nga may déglu waa xaaral bu ne si am na waaw Moussa waaye boo ne ma Moussa yaa ngi nii waaw dafa naa mi expliqué la rek dafa naa Moussa dafa yorante la ba créé ay saar alfiilu mal fiilu wa maa adraaka mal fiilu lahu zeelun tawilun wa ra'sun kabirun dafa créé sax ay saar nag ñay mal fi yonente bi ne alam tara kayfa moom mu créé ne alfiilu mal fiilu bopp bi daa rëy genn bi dafa kii nangam am na Musaylama Aswadul Anasi dafa woote woo yonente am na ñu woote woo yonente am na léegi bàyyi laa yow indi ma preuve bàyyi laa yonente la man nii laa soxla ubbi sa micro dama ko tëj xam naa mu ngay wax ci air bi quoi. salaamaaleykum. non xaaral yéen a gën a sonn. yéen a gën a sonn ci waa xaar dafa am lu may am wax lu am solo yéen a gën a sonn ci expliquer nit ñi pour ñu bàyyi tarixa yéen a gën a sonn depuis ay at kenn xamul ñaata at yéen a ngi koy wax mënoo leen cee am ndam mënoo leen am mbooloo mu tax dafa naa misi bi xaar xaaral ma expliqué la gis nga laayeen yi ñoo gën a tuuti laayeen yi ñoo gën a tuuti ci Sénégal te laayeen yi ñoo gën a ràññeeku kay yéen yéen ñi nga xamante ni sonn ngeen lool te mënoo leen am benn ndam ci voilà léegi yéen gannaaw si yéen da ngeen tuuti te yéen sonn ngeen ci di wax nit ñi li ngeen xam ne yéen gëmoo leen ko nekkul diine bu soxor nekkul diine boo xamante ni day ñëw ba tey wala daa soxor non di ngeen ko bëgg a waxee mooy di ngeen ko bëgg a waxee mooy. waa léegi indi preuve ku nekk indi ma preuve xaaral ma expliqué waa xaaral su ma la ko indilee sax doo ko gëm ndax yow doo ko mës a gëm ba ilaa yow mi diini. waa indi kon li lay noppal. waa du ma la su ma la ko indilee waaye indi rek su ma la ko indilee bu fekkee am na maam du mën a andal géej nga andal géej. Ablaye xaaral ba bàyyi laay wàcc yow nga jël parole mais mënul wax ngay wax loolu mënul ne faire sa micro après nga jël parole nga wax léegi indi ma preuve yi laay. su ma la indiloon preuve yu palpable teg ko sa loxo doo ko gëm ba ilaa yow mi diine. xam nga lu tax bañ a gëm bu leeree kay ma gëm. déedéet yow amul lu mën a leer sa yow amul lu mën a leer sa bopp. lu mën a wuy ma. lu amul lu mën a leer sa bopp bi ludul lu mën a leer sa bopp bi ludul yow mal xiyaam dafa taxaw nga tegal sa bët nga tegal sa bët sa bopp ok léegi loolu doo nga mën a leer sa bopp
léegi indi ma preuve yi. bu ma la indiloon preuve yu déggoo li ma la wax. su ma la indiloon preuve yu palpable teg ko sa loxo doo ko gëm. kon wax ci nekk ci di wax naan lii la war a demee wala naan man li ma bëgg ñu xam ko rek mooy. maandu dafa baax ci diine maandu dafa baax ci diine kenn ku nekk nga topp sa yoonu diine bàyyil sa morom. attends Mahdi bi indi ma preuve Mahdi bi indi ma preuve wane Mahdi la ubbi sa micro comme amoo preuve ci yorante bi léegi indi ma preuve wane Mahdi la. li ma indi la preuve bi wane ne Mahdi la. waaw. Seydina Limaam moom mi nga xam ne moom mooy Seydina Limaam moo ne aaji boo daax yàlla. ok comme ça veut dire que xam nga sànq yorante bi. waaw yorante bi nangu indi preuve comme ça veut dire que amul preuve ci yorante bi mais Mahdi bi foofu jàpp ne am na preuve. non defe naa. ok nga ne dafa ne. déedéet dafa na non bu daf ne aaji boo daax yàlla ak ki nga xam ne daf ne kaa leen ngeen wuy wooteeb suñu borom. kaa leen wuy wooteeb suñu borom. wootewul ngir moom. wootewul ngir njabootam wootewul ngir kenn yéen fu mu toll nii laay bii nii xamu ne lan lay signifié da ngeen. jàpp ok loolu mooy sant laay wala da nga. loolu baat laahi la. waaw taxaw ñu dem ci preuve yi indi nga sa preuve waaw da ngay déglu kay ñu jàngat preuve bi. nee nga li wane yoon dafa ne ajibu daa yàlla loolu nga wax dafa ñëw rek ne wuyu leen woote bi yàlla loolu mooy preuve. pourtant Moussa la ma loolu la def daa ñëw de Moussa la daa ñëw ne yonente la de aji bu daa yàlla. Moussa dafa ñëw ne aji boo daa yàlla. wax na baax na yonente la yàlla ko yónni waaw astaghfirullah. ok léegi astaghfirullah. léegi maa ngi lay wax waxal li mu wax léegi waaw waxal li mu wax nga bëgg ko. waaw léegi maa ngi lay jàngal benn xadis yonente bi soo paree wax lu ci sa xalaat dégg nga ok yonente bi nee na al mahdiyu min atrati min waladi Fatima nee na Mahdi ci man lay bàyyeeko ci sama descendant wu Fatima la waaw benn mu ne yu waati u ismahu Ismaïl bi waaw nee na turam moom Mahdi turam ak sama tur lay yor Ahmad dëgg la Muhammad dëgg la bàyyi laay dëgg la xadis la leer na xadis la waa d'accord naa xadis boobu noonu d'accord naa dama lay laaj waa léegi kan moo solo xadis boobu xaaral moo xam la kan moo solo xadis bi ok non xaaral yonent bi dafa ne kan moo solo xadis bi sa waay déglu ma rek waaye déglu ma man ba déedéet xadis mu ngi ci Bukhari Muslim mu ngi ci Ahmad kan moo solo xadis bi mu ngi ci Bukhari kan moo solo xadis bi Ahmad yeneen téere mu ngi ci fan Bukhari Muslim mu ngi fan ak yeneen téere léegi li may laaj mooy dafa ne kii di Mahdi descendant wu sama doom Fatima la nekk léegi est-ce que Baye Laye descendant wu Fatima la boobu may laaj bu njëkk bi. Baye Laye est-ce que ci njabootu Fatima la bokk. Baye Laye Alassane ko jur ak Kumba Ndoy. ok comme bokk comme lébu la du arab Alassane non dafa naa non Alassane moo ko jur ak Kumba Ndoy. kañ dem one by one step one by one léegi yonent bi dafa ne Mahdi ci descendant wu Fatima si sama njabootu doom Fatima lay bokk léegi nee nga Baye Laye Kumba Ndoy Alassane comme boobu amul mooy comme. yow non bul ne amul. yow xadis bi foo jëlee xadis bi. Baye Laye waaw sa waay buy wa delloo. yow foo jëlee xadis bi. bu wa delloo ginnaaw waaye sa waay. léegi non dinaa la delloo ginnaaw parce que non waaw nañ dem ci deuxième bi nañ dem ci deuxième bi. acca nee na turam ak sama tur papa nee na turam ak sama tur ñooy ñuroo Baye Laye nu mu tudd. luy Baye Laye nu mu tudd. yonent bi nee na. waaye kii nga nit boo xasee ba bañ na la kii bàyyi ndey mu dem waaye nga kii dafa jël déglu. sa waay doo xaar ba nga ñëw yow kay bul yàkkamti di nga ñëw dinaa la xalal géew gi. non c'est que non dafa naa nga xam nga pour ñu respecter. kan moo ko wàccee. non pour ñu respecter woon tey. mais yéen modérateur ngir yàlla kan mooy tëb di wàccee. kan mooy wàccee. Alpha pour ñu respecter woon tey Alpha pour ñu respecter woon. yéen a may obligé ma dindi modérateur ñëpp quoi. non pour ñu respecter Alpha kan ngeen di wàccee bàyyi la moo wàccee bi bu leen ko wàccee. Alpha déglu ma pour ñu respecter woon tey pour ñu respecter woon dafa demande sa waay dama ne. Alpha ñu ngi ci xadis bi déglu ma Alpha. ñu ngi ci xadis bi ñu ngi ci xadis bi. yow dafa ne Alpha turam. Alpha ak sama tur. Alpha yéen xaaral ma
yonente bi neen Mahdi turam ak sama tur ñooy ñu roo Ahmad wala Muhammad tontu ma bàyyi laay nu mu tudd ndax tur yonente bi la yor ndax Ahmad la tudd wala Muhammad ubbi sa micro. yéen mënoo leen wax ba ñu bàyyi Seydina Limaamu mënoo leen wax ba ñu bàyyi Serigne Touba. non man du loolu man bàyyi la ko de dalil laay non comme waa léegi yéen li leen di may jàmm ak salaam xam nga mooy lan. non dafa naa misiri jël xam nga lu leen di may jàmm ak salaam mooy lan. mooy. ngeen continuer nekk ay wahabis. ngeen bàyyi ñun ñu continuer non parce que benn instant lii. non yow ñu ngi ci xadis bi. mais gars bàyyi ñu dellu xadis bi daanu. yonent bi nee na bàyyi laay turam ak sama tur lay yor. non parce que waaw non dafa naa misiri jël. bàyyi laay lu mu tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga bi mu wàccee. boo gisee bi nga gisee problème am fi mu wàcc ñu bëri séntuwuñu ko woon foofu parce que yàlla moo doxalee noonu ay mbiram. waaw waxuma loolu de yonent bi nee na Mahdi. non Mahdi la yow nee na Mahdi. waaw non xam nga tey déggu li ma la wax déggu li ma la wax su ma la ne woon yàlla moo yónni Baay Laay jour bii la ko yónni jour nangam. su ma la ko waxoon tey jii nii. àgguma foofu yonent bi dafa ne Mahdi. sama tur lay Ahmad lay tudd wala Muhammad léegi Baay Laay naka la tudd lii laa la laaj. waaw Limaamul Mahdi mooy lan. lii laa la laaj Imaamul Mahdi mooy lan. Imaamul Mahdi la tudd Imaamul Mahdi la tudd. tuddul Mahdi dàqantal la rek mais Ahmad wala Muhammad lay tudd léegi Baay Laay nu mu tudd yonent bi nee na Mahdi sama tur Imaamul Mahdi la tudd da ngay laaj Imaamul Mahdi la tudd. yonent bi nee na Mahdi Ahmad lay tudd wala Muhammad ok léegi Baay Laay nu mu tudd. lii la laaj tontu ma ubbi sa micro laay tontu ma ci lii dafa simple quoi. Imaamul Mahdi yu moom la tudd. déedéet tuddul Imaamul Mahdi de loolu. da ngaa xam beneen tur bu dul Imaamul Mahdi yu ci moom. déedéet tuddul Imaamul Mahdi léegi ok léegi yonente bi nee na teg na si ne. turu papaam Abdallah la turu yaayam Amina la léegi turu baayu baay sallallahu alayhi wa sallam papaam nu mu tudd. Abdallah la papaam tudd yaayam nu mu tudd Amina la tudd. ok waaw Baay Laay papa mu tudd. waa léegi yow xadis bi nga xamante ni yow yaa ngi ci. Baay Laay papa mu tudd. yow non xadis bi dalaa wóor ndax wér na. ok maa lay jaajëfal kaw. waaw kay. jaajëf amoo dalil fi nga mujj mooy xadis bu wóor laay waxtaan. yaa ngi lay ziar. bismillah. waaw naka moom. ñu ngi delloo ziar bi wér na kay. sant yooyu sant de. naka tawfiix yi. alhamdulilah. da nga gëm ni Isa laa yonente la. alhamdulilah. da nga gëm ne. Isa laa yonente la. Isa laa yonente la kan moo ko wax. laay ñu dañ ko wax de laay ni. man de jànguma benn téere bu wone loolu de. jàngoo benn téere. ok da ngaa gëm ni Mahdi la. déedéet jànguma benn téere. da ngaa gëm ni Mahdi la. da nga gëm ni Mahdi la. Baay Laay. ndax moom Mahdi la. waaw man de dafa am lu ma bëggoon a laaj rek. waaw ñun ñooy laaj de ñun ñoo may laaj soo man kuy laaj boo ko laajee boobu mu ngi demee mbokk yi envoyé leen ay toppatoo leen live ngeen envoyé ko. waaw da nga may tontu après ma tontu la rek. daa mel ni live dañoo dugal live seen page de ñu ngi commencé di kii waaw yow loo may laaj lan nga may laaj. lan nga may laaj lan. waaw sànq dama seetaan sa benn vidéo léegi nga ne. dama seetaan sa benn vidéo léegi nga ne Seydina Isa Laay dee na. te yonent Yàlla Isa deewul. deewul kay. waaw léegi ma doon laaj ndax baat bi yàlla di wax naan kullu nafsin zaa'iqatul mawt loolu moom noo ko jàngate. waaw bakkan bu dee dina dee. Isa dina dee. Isa dina dee. dama nag dama dégg. waxuñu du dee. kañ lay dee. bu jub jamono Isa day dellu si yow de sala sama yarji kañ lay dee. waaw déglu ma yonente bi nee na yarji wa Isa ibnu Maryam
حكما قاضيا فيكسر الصليب ويقتل الخنزير nee na Isa day dellu ci nekk koy atte day atte nit ñi mooy nekk ci ginnaaw Mahdi mooy jàppale Mahdi day dammate bépp croix te day rey bépp mbaam xuux comme day ñëw mujj jamono après ci lay faatu dina faatu moom mais dafa faatoogul mujj jamono lay faatu ubbi sa micro ولا صدق لك وسلام عليه يوم ولد ويوم أموت ويوم أبعث حيا ويوم أبعث حيا نعم جزاك الله خير leer na ok leer na naññi macha allah léegi da nga gëm bàyyi laay Mahdi la wala déedéet ok rawal jaajëf jërëngeen